yàlla organisé nii adduna dafa ñaari ko seq az-zaman wal makan loolu la ci yàlla def yàlla ku nanguwul sunnaam ci kaw suuf yaa tooñ waaw xaj na fi ak waxtu wi jot na xaj na fi ak waxtu wi jot na moo ànd ak adduna moo tax adduna ku organisé wul sa bopp gaañ sa bopp ndax waxtoo tax mën naa am ñu dem ci beneen adduna bu waxtu amul waaye fii waxtu am defal la waxtu laaj te mooy nga organiser sa bopp boo bëggee brûler les étapes rek dégg nga bu ko jéem mukk maa ngi koy waxanteeg benn mbokk bërki démb ci seen niveau entreprise gouvernement bi dafa wax ni nañu dimbale xale yi ñu liggéey mag ñi jël seen retraite entreprise yëpp d'accord ci ba di ci waxtaan ak kenn nag ma ni ko mbaa amu leen difficulté ak xale yi mu ni ma tuuti rek ayul ma ni ko ci wàllu compétence mu ni ma déedéet ñoom ñëpp am nañu compétence ma ni ko ci ban wàll mu ni ma organisation mu ni ma Cheikh xale yi duñu nelaw heure guddi gi yëpp duñu ko dox bu fajaree ñu këriñu bala ñooy yeewu 9 heures jot bu ñu ñëwee ca entreprise ba danoo xuloog nun ba jant waaw parce que yaram dafa am lu mu àttan ki nelawul guddi du neex bëccëg te du neex deret bëccëg amul warante ki nelawul guddi du neex deret bëccëg kenn mënu ca dara waaw waaw ci xuloo rek lay dëkk ne ko ndax li ngeen tawat ci wàllu compétence la mu ni ma déedéet ci wàllu organisation parce que mag ña fa nekkoon dañu daan def ñoom 2 heures ko ci 10 heures ci guddi ko ci dem këram fekk ko mu tëdd bu 5 heures ñu yeewu jàpp dem ca jàkk ji julli seen yaram nay ñu wasifa seen xol takk ñu jàdd seen mu ni ma ñu ngay tëdd 10 heures noppalu 5 heures ñu yeewu nee na jàpp seen yaram yëpp firéeku ñu dem ca wasifa ca jàkk ji nee na seen xol takk nee na ñu wàññee ko jaar seen kër jël seen tibbu cere nee na bu ñu ñëwee ci entreprise bi lu liggéey bi bari bari balaa 11 heures ñu def ko waaw waaye bëgg tëdd 3 heures du matin bëgg yeewu 9 heures sangu fi takk fi sa cravate balaa sotti 10 heures di jot nga jóge fa mel ni prince mbaa mel ni jeune Hallyday boo dikkee ku la ni sa bët bi suufa ngi ci nga ni ko tey ma rayanteeg yow entreprise ba dootul dox ci suuf la jëm bu dee pays sous-développé nag nga xam ni tout est foutu kooku kenn amatul looy def loolu xale yi ñoo war a xam ni am nañu compétence mais organisation des na